asalaamaaleykum téléspectateur Big Deal ñu koy defee ni ñu koy defee saa su ne tey nag fii ñu taxaw du émission fii ñu taxaw du beneen bésub làmb la loo xam ne nouvelle génération bi nga xam ne ñoo fi mujjee ñëw ñoo xalaat li idée bi daal di koo def muy Aliou Thiam mu ngi nii suma wet kii di doomu ndey mu tuddee ko drapeau bi muy Khadim Samb kële Moustapha Ndiaye la doomu ndey Khadim xam nga ay say waa dàll kon ñëpp a ngi ci biir kon nag du ñu def loolu wan leen ne leen bërëb bii ñu ne de fii lañ ko war a defee le 8 incha allah ci weer wi muy dimanche. stade baa ngi nii jël nañ ko contrat baa ngi nii Thiam production mu leer nañ képp kuy ñëw Morone soo yegsee ba Morone ci station bi bu ngeen motee juróom ki nga xam ne moom lañ parrain danañ am ñum la booleel ñu jëli leen juróomi personnes yu yegsi ci gaar bi bu soobee yàlla oto yi dañ leen jëli oto yaa ngi fi du benn du ñaar kon li leen di xamal mooy bu bés baa lu waay bëgg a lekk wala dara am na ci bërëb bi. amut su ma demee midi damay xiif ak yooyu lépp a ngi fi kon li ñu leen di wax dimanche ngeen pare yéen ñëpp ñëw Thiam production mi ngi leen di xaar yéen waa La Salade yéen ñu yéen numéro 1 bu waxtu wi jotee ñëw leen yéen bëri tamit ngeen respecté heure yi ñëw parce que fii bërëb bu jàmbur la dañ koo loué heure bi bu montee dañ koy delloo du Sénégal gi nga xam ne dañ naan ñoo moom terrain bi heure bu ñu paree non fii par heure la ñu respecté lépp nag horaire yi bu dimanche ñëpp Pathé Diop mi ngi leen di xaar fii Morone boo ñëwee ba station Morone wàccal bu ngeen motee juróom ngeen woote ñu jëli leen ci station bi bu ko defee yow mi yor oto nag yow dañ la jox application bi nga ñëw direct mu ngi nii ku mën a dox diggante station bi ak fii soriwutit nag lii di première émission boo xam ne dañ cee war a jàpp àdduna loo jàpp du dem ne leen njëkk a seet li mbër mën na fay jóge ba Sénégal ñëw mbër mën na fay jóge ba feneen ñëw mais loo gis ci tàmbali bi la kon nag duñ def ni lu ñëw remercier leen xaar yéen ñëpp dimanche ku manqué Pathé mere na la bu toogee studio dana la ko wax bii entrée 5000 la commencé dañ koy commencé jaay gàllaay dina yor Flores kan moo taxaw Thiam production Badou Diagne moom moo yor Flores once gàllaay man mii nee na dama jox tanoo ma dugg caution ak jigéen ñi yéen ñëpp la Thiam production woo kuy jigéenu sénégalais nga ne fi Thiam woo na la xoolal tribune baa ngi nii bërëb bi lañ ko war a defee le 8 mi ngi nii am na tribune baño beeg lépp nga ne le dama bëgg sama technicien nga jël lépp fële tamit baño la am na tamit ci biir restaurant soo bëggee jënd sa loo naan wala sa loo lekk lépp nga fa mbër yi fii la danañ leen defal tapis moquette parce que fii ab dër la waaye danañ leen defal suuf ak tapis ngeen daal di bëre fii ci jàmm ñu daal di cee dugg ci bisimilahi rahmaani rahim gën ci alhamdulilahi rabil alamina kon nag ñu ngi leen di xaar dimanche avec Thiam production avec Big Deal in the house kon nag ba dimanche.